waaw barke Borom Tuubaa kon ñu ngi ziar mbokki taal bi yëpp waaw di jégalu nag bu baax a baax waaw dafa am ko xam ne ñu ngi toog ma suñu wet nii boo xam ne kenn ko présenté maanaam di Serigne Saliou Sow waaw koo xam ne daal ñëpp xam nañ si wàllum xam-xam si yoonu lislaam waaw kon dañoo bëgg jox ko kàddu yi rek xam nga mu soññ ñu tuuti rek waxuñ ñu maanaam tënkal ñu li sabab ñaar raaka yi ak ki nga xam ne moom lañ ko tuddee di Serigne Abdou Hakim xam nga di suñu yaakaar na àllaaxira kon ñu jox ko kàddu gi rek bu ko defee mu tënkal ñu tuuti rek barke Serigne Touba Serigne Saliou bisimilah yaa ngi laay maa ngi jégalu ba déwén tënkal ñu tuuti rek si sabab ñaar raaka yi. yow daal waaw barkeel tuuti rek. da nga sonn bay nelaw laa nelaw waaw léegi xam nga suñ borom moom azza wa jalla bi mu sàkkee suuf si daw nangami ay milliards yi at ba mu soob ko mu bëgg indi ay ndundat ci kaw suuf xeet yi fi jaar bari na siècle yi fi jaar bari na ndundat yi fi jaar ay période dañuy wax al azmanul qadima al azmanul mutawassita am na ay période yëg njëkkay gën a yàgg ak yi ci digg bi ba bi mujj la nit soog a ñëw am ci kaw suuf di ci digg bi gis nañ ne ci la xeetu yu bari yuy nekk ak nit ci kaw suuf sosu waaye li ñuy bëgg a wax foofu xeetu nit moom ñooy ñi mujj ñëw ci kaw suuf nit nag di ko doy waar yi daje ci moom bari nit di koo xam ne dañoo jël ci malaayika def ci moom jël ci seytaane def ci moom jël ci bàyyi ma def ci moom jël ci ndag ment def ci moom lépp daje ci nit nag yor xel mu doy waar xel mu garaaw di xalaat lu nekk suñ boroom am fu ñu dëkkaloon suñu maam nekk fa ñu tere ko ak garab bu mu ca lekk mu lekk ca ñu indi ko tëj ko kaso biñ ko tëj nag ñun fi la ñu juddoo ndegam dañ noo tëj ci kaso nag ñu soxlaa delluwaat ci kër gu neex ga ñu njëkkoon a nekk faaw suñu borom danañu xamal condition yu ñu war a nekk fii ak fu ñu war a jaar ba dellu fa loolu ba xasee ba am kon nag faw mu yebal ñoo xam ne ñoo ñuy xamal si fi ñu war a jaar ñooñu yonent yi di alayhim salaatu wasalaam looloo tax ñu ñëw bu yonent yi ñëwee di dem ba Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam doon ki ci mujj te àddunaa ngi continuer suñu borom kon xam ne bu ñu wàccee noonu rek musiba am suñu borom daal di sàkk ay beesalkat ay innovateur rénovateur xëy nga ne innovateur nga ne ay rénovateur ñooñu di beesal si njàngaleem Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba àdduna di tukki ñooñu nag ñun yàlla dogal ñun ñu tasee siècle lan ñun fi ñu toll ñu ngi ci atum junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar yonent boobu mujj rek suñ diggantee mu la junni at ak ñeent téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar kon xam nga ne ñun sori nañ moo waral ngay gis la taxoon yàlla daan faagaagal yonent yi daan ta faagaagal ña tase woon ak yonent yu njëkkee dégg nga lépp nit a ngi koy def léegi ci kaw suuf waaye lu waral lool sallallahu alayhi wa sallam dañ ko de woon ma kaana allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim ma kaana allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun suñ borom ne ko duma mbugal duma alak nit ñi feeg yaa ngi ci si biir nga nekk seen biir garanti la waaye nag boo fi bàyyeekoo feeg lu bàkkaar yi bari ñi ngi def astaghfirullah di jéggalu su boobaa it duma leen faagaagal ku ne xam ne ne ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne siècle bi topp ci dundam Omar ibnu Abdul Aziz la ñuy jàppe premier innovateur boobu gis nga ba ca topp ñuy wax imam Shafii bi ñu toloo gis nga
Abdourahmane Suyuti ni mu ci bind téeréem ba ñun Cheikh Ahmadou Bamba la ñu yàlla sédd mu bokk ci gaañooñu ci dëkk ci suñu réew. loolu it condition yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne beesalkat boobu condition yi dana daje ci moom yëpp dafa daje ci moom yemu ca après moom tamit mu bindal ko boppam. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Allah tabaraka wa taala yabasu fi hasil umma ala rasi kulli mi'ati sanati man yujaddidu laha diinaha bopp siècle bu nekk suñu borom dana yebal ci xeet bi kuy beesal si déggu nit ñi ci diina ji. suñ tubaab moom leer na nañu ne sart yañ wax comme da nga ñaaru interviewé la rek nii condition yi ñu waxoon yëpp daje bi ñu ko seetee daje na ci moom après moom mu bindal boppam ne ujaddidu shari'atal mutahhara wax na ko dellu woon feneen ujaddidu sunnatul hiina kaada tumi to aj dojon xaw da an kaada comme lu wér la ne kon mooy beesal këru siècle bi mu tàmbalee waaye nag moom bi mu fi bàyyi ko léegi kon dégg nga ñun ñi nga xam ne ñooy askan la suñu bopp ci moom am nañu sas yu rëy mel na ne nag murit yi boo leen defoon junniy murit fi ñu toll nii mën nga ne juróom-ñeenti téeméer yi yëpp xamuñ lan mooy rôle Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir beesal si lislaam doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn murit bu nekk fa nga nekk ci àdduna fi ñu toll da ngaa war a nekk beesalkat waaye Sëñ Tuubaa ñëwul ngir nga tuddoo ko dara jaam ak li mu liggéeyal yàlla nga tuddoo ko ngir yow ngir mu waral nga sàggat ak foo nekk daal di wane maa war a gën a sàggan ci sare maa gën a sàggan ci julli sàggan ci ko ki mel noonu mi ngi renversé li taxoon Sëñ Tuubaa ñëw maanaam dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa tax muy mab loolu di soo gisee daanaka xam nga période yi ñu toll murit gi doy na waar loolu léegi wóor na ne yii di xew léegi kenn xalaatu ko woon te dara warul ko dal du dul doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañ leen a wegoon dem ba jeex dëgg la sët yi war nañ leen a jox goog a wegeel waaye bul fàtte ne nag sallallahu alayhi wasallam nee na jamono moom lu mujj mooy yées la njëkk ba àddunay tukki jamono lu mujj mooy yées njëkk yow nag kon yàlla dogal fi ñu toll nii waxuma la nekkuñ Sénégal jóge nañ Sénégal waaye fi ñu toll nii man sax état bi ren laa fi mës a ñëw fii Saint-Louis nañ ma fee woo ren laa fi mës a ñëw mais bi ñu ñëwee tamit ñëw fi bis boo xam ne bii dajal la boo xam ne bu historique la ndax rakk Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci barab boo xam ne daanaka julli fa jaay sa bakkan la woon loolu moom la ñuy woo ñu teew fii ci Saint-Louis Missouri fii ci Amérique waaye tamit fàtte woon naa la waaye waxoon nañ ñu ne sëriñ Abdul Hakim lañ ko tudde sëriñ Abdul Hakim man xam naa nit koo xam ne daanaka li gënoon a mandargawu ci li gënoon a mandargawu ci jamono mooy nit koo xam ne fu mu toll mu ngi dëkke koor am na yoo xam ne du waxi ñëpp waaye man am na lu ñu séq am na loo xam ne ndax am naa mbir moo xam ne loo xam ne mënu ma koo ñàkk ngir mën a dund ngir am na rôle bu ma bëgg a jouer ci sama dund bu ma seet na loolu mënul ñàkk Cheikh Abdoul Ahad laa ko njëkk a wax ca Touba Belel yàlla dimbale maa ngi moom dong ñu des wéet ci benn néegu ñax ma wax ko mu ñaaral ma ca ginnaaw gi Sëñ Abdou Hakim mii ca dëkk bu ñuy wax Passy conférence bu ñu fa doon sant cant gu ñu doon defoo ci taalibe mu ñëwoon ca yàlla dogal na menn moom laa dama ko doxee ginnaaw sax teg ko xaw ko teg loxo mu daal di yëkkati boppam ni jox ma na ko ma déy ko sama aajo jooju Sëñ Abdou Lahad ñaanal na ma ci Sëñ Abdou Hakim tamit ñaan ca aajo ji nag mbirum xol la loolu ne damaa bëgg mu dëkk sama xol bañ cee génn moom laa loon doon diis te loola damaa seet na ba xam ne bu su ma ko ñàkkee sama dund rek maa ngi ci dansé jamono yu nekk lii fëkke mën na maa fëkk waaye gis naa ne ñoom ñaar ñooñi bañ ma ca ñaane Sëñ Abdou Hakim mii ba mu ca ñaanee yëg naa ne gisatuma leen waaye ñaan nga yëg naa ne yàlla nangu na ko daanaka ba di ma xaw a fitnaal sax nag loolu fi ñu toll ndax toujours léeg-léeg daanaka may bëgg a jéggi dayoo may bëgg a weesu sama limite ak sama niveau kon am nañu mbégte ci nit ñu baax ñooñu man nag yàlla dafa maa boole ci ñi nga xam ne kilifa diine gu mat palaasam ma mën a roy ci moom ragal yàlla akum sell akum jub te loolu la ñëpp soxla na lépp loolu la murid gi soxla fi ñu toll nii ndax ñooy mën a redresser waaye ku nekk xam ne dara jëwoo turu sëñ bi di créer yu kenn xamul
yoo xam ne dafay dàqonteeg li lislaam indi woon loolu ku ne xam ne day négatif yoonu murit ba ñi nga xam ne xeet yi bëgg a dugg sax loolu day yeexal dugg gi donte yàlla mu dogal faw mu am. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yow noo tuddati nga ne. Mohamed Diop doomu Cheikh Yaaba Diop. sa bàyyi moom xam naa ko ñu sori suñ kër yi sori yowul xam nañ ko ci murit gi xamoon ko ci kër sëñ Basiiru daanaka ci kër sëñ Maalum Jaw bis boobu ñuy defal sëñ Cheikh Jaw fa lañ mujjee gisante maag moom ginnaaw bi ba weer ba daataan dellu yàlla na ko yàlla yërëm. waaw kon di kontaan di sant ñëpp xam nga ñu toogal suñu jóor yi suñu saari saw ñu doon baaxee leen rek si luñ sëñ Tuubaa dafa ñaanal si ma dafa ko taw fi ak xéwal bëgg rek su ma dafa ko la continuer si barke Cheikh Bakir ziar ma ko taw yëpp